asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu monsieur Ousmane Sonko jar nga njukkal yayoo nga sant ak sargal monsieur Ousmane Sonko yayoo nga teeru di rëkk ay junjung di way di juuru Sonko mënoon ngay tiitaroo ko nguuru sanguy soloo ko sañ sa jaayi taaru Sonko sa yitte moo di ay manoore njàmbaaruk say xalaat di ay jaloore doo demi lamba kursu tànni béeri bëgg sa réew a tax te loo xawaare Sonko kañaana tax sa noon yi siisu tamere géej du tee mu xëy di duusu di baw di xiiru mel ne jaan di buusu lu tee nga làqi ndam nu way di taasu ñii yàq réew mi seeni yoon dug jaaru seen taal ya bul ca tibbi xal di suuru seen fiir ya rax na jommi ngeen tawaaru ko teg sa bopp gàcce penc weeru société civile ak presse bi yoote xel mënta bënn teen bu xel dul rooti opposition bi janax du def am ruuti kër siiru mbaamu daw ba dee cim nduuti Sonko médaille la nañ ko def ab seetu waajal ci Afrique continent bi jiitu ku yàlla jiital ku ko noonu juutu cërum ngëneel kañaan du tax mu laatu Basiiru Fay su ma sañoon nga wéeru ci Sonko mii la samp kon nga aaru te ku la tagg xas ko daf la yeeru ndëgg sarax la ku ca joggi jóoru Sonko sa sécurité nang ko seetlu looy bëgg a tàbbi lu ne nang ca teylu am na ñu lay tàpp di réer di xeelu di noon yu làquy jëf lu tax nga suulu Pastef na xam ne weeru koor la soobu ku xëdd xaar ndogu te moytu juubu soppe yi soppi ko ma tax di léebu baykat du yàkkamte na xaarum ceebo altine fukki fan ak benn ci weeru août 2025 Mbàkke Bawal Ahmadou Jongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati